Hola compañeros y compañeras, hoy venimos con las clases de Wolof y Español, Español y Wolof. Assalamualaikum mbokk yi maa ngi leen di nuyu ku ci nekk turam santam tey nu dikk si njàngum espagnol ak wolof wolof ak espagnol. iya comme ni ngeen ko gisee nii bind nañ ko ci wolof ak tamit si wàllum nasaraan si wala làkkum nasaraan si naan ko espagnol. Hola compañeros, ya como veis ya lo tengo escrito en wolof. Ya, y no olvidáis notarlo porque es importante, es muy importante saber esto para que si un día, bueno, encuentras a alguien que habla Wolof o vas a un país donde se habla Wolof y tal y cual. Así ya lo tienes todo. Y yéen ñi nga xam tamit da ngeen di jàng espagnol bu leen fàtte bind yi bind leen ko daf la am njariñ mënoo làkka ti doo ci dugal adverbe yi ngay xam ni mooy adverbio de tiempo imposible. Así que dinaa leen ko expliquer bu baax a baax ngeen man ka clavar vuestra mente. Ya, léegi doon nañu adverbios normalmente dañ koy def los adverbio de tiempo. Los adverbios de tiempo. Léegi bu ñëwee fii madrugada. De madrugada mooy fajar. Fajar si. Man nga ni fajar si. La neexee parce que de bi article de madrugada. De madrugada. Fajar si. Amanecer mooy bëccëg wala bu jant bi dee jóg. Bu jant bi dee jóg. Cuando, bueno, en nuestro país, o bueno, en África, cuando sale el sol, eso se suele decir el bachak. Wow, yeul bachak jotna. Bueno, así es. Por la mañana, si sube sí. Al mediodía, yor. Ñëpp xam nañ ko yor. Diggante bueno yor mën na dem diggante midi ba 3 heures. Ya, diggante yooyu mën na dem al mediodía. Por la tarde, si ngoon si. Por la noche, si guddi si. Este año, at mi. Este año mooy at, este mooy mi. At mi. El año próximo mooy bii ñëw. El año próximo mooy at mi ñëw. El año próximo mooy at mi ñëw. El próximo año mooy at mi ñëw. El año pasado mooy at mi jàll. D'accord? Bien. Léegi xaaral nu bind yeneen yi li ko waral des na du lii rek. des na yii am na si commencement vidéo yi bindoon naa ko waaye am na yoo xam ni dugaluma ko ci woon ma ni léegi damay bàyyi ba avancé nu gën a avancé aussi si làkk bi tuuti nga xam ni yii ñi ko xasoon a jàng bu ñu ñëwaatee daanu jàngaat lu bees yi ngay xam ni binduma ko woon. léegi du fekkee dañu ñëw si nanu jël ooy ñëpp xam nañu ooy mooy tay no ooy significa tay ooy mooy tay nu jël ayer mooy démba ayer démba. Ok, nu jël ayer significa démba. Entonces vamos a ver para que se la cámara no me. Bueno, nu jël mañana ya lo sabéis xam ngeen ko mañana gis nga dafay am ñaati a lay am. Mañana mooy suba lema do be suba comme ba suba mooy mañana suba. Ok, léegi si yii nii nu dugg ci ngir man leen ko leeral bu baax. waaw bind leen li ko waral fii na ma koy far ya léegi ma far ka nii tafsir naa ko pare dama ko far li ko waral espace yi ngay xam ni moom laa bàyyi ci wet yi dama koy soxla ya. léegi pasado mañana comme suba bu jàllee espagnol def naan ka pasado mañana ya comme suba bu jàllee nu naan ka pasado mañana suba bu jàllee pasado mañana. Bind nañ ko
léegi noo ngi si ayer. Espagnol mën na wax ante de ayer wala mu wax anteayer baal ba sama bind nag noonu la rafete mën na wax ante de bind ko mu leer ngir yeneen mbokk yi ante am na de ayer mooy démb. ante kon day nekk barka démb. ante day nekk barka démb. ante de ayer barka démb lay nekk. jàpp ngeen ko na very good. ante de ayer wala nga ne ante ayer ma bind ko nii ante ayer y r oh pardon rek amul r gis ngeen ante ayer barka démb good. hoy mismo mooy tey jii tey xam nga hoy tey lay nekk hoy mismo tey jii. hoy es mi cumpleaños. ¿Cuándo es? mën naa la wax a ver ¿cuándo es tu cumpleaños? cumpleaños. ¿Cuándo? kañ mooy sa kañ ngay feetaat sa bisu juddu kañ ¿cuándo es tu cumpleaños? comme ni ngeen ko waxee ya ¿cuándo es tu cumpleaños? kañ mooy sa anniversaire ya si français estamos rotos con este idioma colonial increíble. Bueno, ¿cuándo es tu cumpleaños? kañ mooy sa Geburtstag oder kañ mooy sa birthday oder wat cumpleaños mooy kan mooy sa anniversaire en français wala soobaa ya léegi nii lay demee ya hoy es mi cumpleaños. hoy es mi nga répéter lii nii moom ngay répéter waat si suuf teg hoy es mi cumpleaños bàyyi ma bindal leen ko hoy es mi cumpleaños hoy mismo wala bu fekkee ne ma la bëgg a tontu man naa la wax hoy mismo tey jii hoy mismo ñu ngeen koy jëfandikoo ya ñu koy hoy mismo. ¿Cuándo es tu cumpleaños? Interrogación buñ ko fàtte laaj la. ¿Cuándo es tu cumpleaños? Hoy mismo tey ok. ok léegi defoon nañu at este año este mes buñ ko fàtte tamit este mes mooy weer bi el mes pasado el mes pasado weer bi jàll weer bi jàll weer bi jàll ok. el próximo mes el próximo mes wala tamit mën nañu wax el próximo mes mooy weer bi ñëw wala
el mes que viene mën nañu wax tamit ngeen bàyyi ci xel bind leen ngeen noté wu noté leen ko yaa very good el mes que viene mooy weer bi ñëw tamit weer bi ñëw ok léegi fii nii mën nañu wax mën nañu defi el mes que viene el año que viene mooy at mi ñëw ah el mes que viene el año que viene mooy at mi ñëw weer bi ñëw at mi ñëw el lunes que viene altine bi ñëw lunes mooy altine el lunes que viene mooy altine bi ñëw el noviembre que viene noviembre ya sepáis cómo se escribe, ¿no? Vaya giganzo que soy. El noviembre. El noviembre que viene mooy novembre bi ñëw ok léegi fii nii mën nga si bind tamit el verano que viene verano que viene mooy kii ñëw que viene mooy kii ñëw el chico que viene man nga wax el chico que viene mooy góor ki ñëw la chica que viene mooy jigéen bi ñëw el verano que viene mooy nawet bi ñëw verano mooy nawet ok fii nii ngir nu bàyyi ci xel ni bu nu xasee ba dóor fii adverbios yaa fii nii que viene bueno, pues el mes que viene el mes pasado mooy weer bi jàll xam nga fii dañuy def pasado el año pasado mooy at mi jàll el lunes pasado mooy altine bi jàll el noviembre pasado mooy novembre bi jàll el verano pasado mooy nawet bee jàll ya leer na léegi grammatique yi si des léegi nanu écrire vamos a escribir